Mesdames, très chers téléspectateurs, bienvenue, quel plaisir de vous retrouver sur cette antenne Al-Rahmah TV. Mesdames, comme vous le savez, ça y est, nous y sommes. Le grand jour que tous les Sénégalais attendent, nous y sommes. Le centre du peuple, le choix du peuple, le préféré des Sénégalais, moom mooy Wally Ballago. Tey jii le 12 avril, bu su feetam nga xam ne mooy tombé 40 ans bu Wally Ballago Seck, aussi tombé 40 ans bu Ramdan, ça fait 80 ans. Donc ñi ma taxawal nii nag kenn du wax moom mooy kan. Il fait partie des jeunes intimes de Wally Ballago Seck. Kan rapproché intime Wally Ballago Seck. Kenn du ko moom sama grand frère ñu bokk noo maa moom tëngee muy Rambo bu baax sama xarit yaa sant nag. affaire de tëngee. Sénégal moom yàlla moo doon Sénégalais yi ñu mën a say Sénégalais yi ñu mën a say. Diagne Diagne. mais Baro jëlal grand bi lu mu sol Baro grand bi laa bëgg nga jëlal man lii mu sol nii moom nag mise en part artiste la. artiste la quoi moo tax moom bu sañcee dafay neex alors grand sa xarit sa doomu ndey sa frère Wally Ballago Seck di fête 40 ans tey diggante bi ngay ànd ak moom. Diagne ba tey jii 40 ans yi gaawul ci yow affaire gaawul ci yow. waaw mais sant la naka di ñaanal yàlla Sénégalais yi ku am 40 ans. waaw. yàlla say 40 ans yokk. ndeysaan. ku amagul 40 ans yàlla nga am 40 ans. amiin waay. Sénégal yàlla def ci jàmm. di siyaare sa internet yi waa Al-Rahmah TV. waaw. di leen ñaanal jàmm. ci dërëjëf suñu baaw. amiin Mbacke Wally Ballago Seck tey jii ñu bëri na leen li muy def ci spectacle bi ci kaw scène bi mosu ko def ci carrière am yow mi ànd ak moom durant tout au long répétition est-ce que da ngay firndeel loolu Sénégalais yi toog seen kër gi. waaw mais spectacle la rek parce que chaque jour nag yàlla day dogal Wally day bëgg a innover waaw innovation lay doon rek mais Wally scène mënatu koo jaaxal. waaw scène mënatu koo jaaxal parce que yàlla dogal na def na scène yu bëri ci àdduna bi. merci doom day xam nga yàlla dogal na def na scène yu bëri comprendre nga lii nag benn mbégte la boo xamante ni mu ngi feete 30 ans 40 ans du moins bu mënoon koo def ci salle toog ak njabootam ak ay am di jàmm mais dañuy déedéet comme que boobu ba tey Sénégalais yi ñu ngi may pousse di ma jàppale te fekk liir bu neexee ndey ji moo tëye ci mbagg. dëgg la léegi nag man dama koy féete ak ñoom nu mu mënti mel dama koy féete ak ñoom. 40 ans sans Papa Thione sans Kiné Diouf Diaga mu baax ni sans Momy tey Wally dina am lu mu yëg tey. par force day feeñ ci bis bi day feeñ ci ñun ñi nga xamante ni yaay jaar suñu yaay la Papa Thione jaajëf Papa Thione suñu. Doudou Faraman. waaw bis la boo xam ni am na manque dina am manque par force xam nga parce que boo xoolee avant heure bi yaay jaaga daan bàyyi ba 5 heures du matin bu nee suba la mu ñëw doxantu fi am yum def ñaan ci yàlla xam nga avec sawan baawal kon bu fi nekkul c'est normal. Wally il est seul de wéet na de. il est seul du ma wax il est seul mais wéet na il est seul day xaw a métti tuuti parce que mu ngi gis soxnaam mu ngi gis ay doomam mu ngi gis ay rakkam yu mbokkal ndey baay xam nga extra mu ngi gis ay xaritam mu ngi gis extra mais wéet na. mais noo gisee anniversaire am bi ndaanaan yëpp génn wax ku mel ni Boubacar Diallo. nee na Wally dama koy yërëm ñu ko jege nañu ko jàppale. Wally ni mu wéetee nii amul jàppale laaj na bu baax a baax jàppale. wax na kër yi que ni yenn communication yi muy def muy am erreur. Wally moo amagul sax bu baax bu nekk ci ginnaawam. loolu nga gis ko doon. waaw moom loolu moom xam naa moom ma koy apprécier mais man gisuma loolu li ma gis mooy Wally bi mu dee Wally ba léegi. nii la yàgg a doxee yàlla di ko suturaal depuis ñaata at la Wally téye génne yàgg na te boobu ba tey ñu ngi doon àndal lay àndal ñi ko doon jàppale ñoo koy jàppale xam nga dafa am wax yoo xam ne du wax yu rafet dafa am yoo xam ne day frustré ay doomu aadama ñi nga xamante ni ñoom ñooy àndal Wally te bëgguñu dara lu réussir daf do Wally am na stock am na moom Wally il communique bien kan moo gis Wally communiquer heure ban heure la ñuy wax. peut-être li mu wax ni maay numéro lu musique Sénégal devant Youssou Ndour et tant d'autres. non Cheikh bi wax neexul
dégg moo neex. Papito Wally bu ne man may number one si moom mooy number one. ah bon waaw foo ko teg parce que Youssou Ndour papam la boolewu ko ci gem bi. ok Papito merci ñeneen ak ñeneen boole wu leen ci gem bi. waaw dafa am yoo xamante ni bu ko nit ñi ngandal bu ko nit ñi garaawal. number one Wally bu ko waxee. yóbbu ko fenn quoi. non tegu ko fenn da ko expliquer rek comme quoi que c'est vrai sénégalais yi ñu ngi koy dafa bokk ñu ni siiwal loolu la yàlla dogal nag. mais kontaan naa grand. fii la waree. jërë nga yow. bonne soirée. jaajëf alors lui. merci beaucoup. c'est l'animateur qui fait des révélations. merci qui fait des analyses pertinentes. aussi di def ay observations yu exceptionnelles waaw ñaar mi ngi koy mujjee sax mi ngi koy rafetlu grand bi ah. mu ngi liggéey lu am solo. xale nga mais xale bu am jom nga di la ñaanal yàlla sàmm la aar la yaa ngi liggéey bu am solo yaa ngi analyse bu am solo mel na ni ñëpp nga faral. merci te loolu mooy àdduna yàlla la yàlla sàmm. jërëjëf kontaan naa yow da nga baax. noo gisee li mu la wax. waaw mais am fierté rek parce que ndeysaan nit moom dara gënul neex sa liggéey wax dëgg yàlla nit ñi di la seetaan di la bàyyi xel wax dëgg yàlla di la wax rafet na di la wax naas na koo ci taseel mu ne la rafet na naas na waaw loolu la ñu bëgg ñun dañoo bëgg defe naa ni bëgguñu dara lu ñaaw dañoo bëgg lépp muy rafet lépp di naas si lépp di jaar yoon parce que ay kilifa ñoo ñu seetaan te lu ñuy def day des moo tax lu rafet la ñu bëgg. cette belle scène de Wally Ballago Seck lay fêter les 40 ans de Wally yow en tant que animateur yi def ay chronique tey jii lan la Wally war a def fii lu musul defal Sénégalais parce que ñi fi ñëw tey dañoo bëgg gis beneen Wally bu bees. waaw mooy li mu woote rek mooy màgg parce que Wally man li ma wax sànq rek nee naa leen Wally dafa mel ni jamono jii ku bëgg a mer ku bëgg a ñëkk ku bëgg a andil Sénégal ay waaw jëlaat showbiz bi dafa bëgg a andil Sénégal ay discours d'or dafa bëgg a andil Sénégal ay trophée dafa bëgg a changer ci lu bari parce que tey wax naa ko sànq nee naa leen concert bi bokk na ci concert boo xam ne dañu koy bind ci histoire Wally Ballago Seck waaw parce que 40 ans de Wally Ballago Seck moo tax mu teg lii jàngal xoolal fi jamono toll xoolal fu dëkk nu mu mel te ba léegi nit ñaa ngi ñëw ba léegi nit ñaa ngi ñëw di dugg ci biir pour loolu gëm nañ ni Wally Ballago Seck am na lu muy wàcc am na lu muy pare waaw moo tax Wally Ballago Seck bëgg nañu gisaat beneen Wally Diagne dégg nga album maa ko dégg man dama dem kër Wally dañ ma woo ma dem déglu album mais bu ma duggee ci album man dama tiit dama waaru non album bi sax tey gis naa ni dina fi jógee ñaar ba ñett waaw mën na jooyloo ñu bari waaw lu garaaw parce que Wally dafa màgg ci ay thème waaw dafa màgg ci ay thème waaw macha allah wax dëgg yàlla ñu ngi koy rafetlu amal jàmm waaw jeex na mais bonsoir madame mais vous êtes tout en beauté là lu xew noo tudd Aïcha tey nga déplacé wu ñëw di feetandoo ensemble 40 ans Wally Ballago Seck tey jii lan nga koy wax Wally bi lay xool waaw kontaan ci moom rek wax dëgg yàlla dugal bu baax macha allah ko jar daal moo ko jar bu ngeen nangoon ngeen Wally torop sax yéen fa ngeen jógee soppi kii sax ngeen jógee soppi ngeen jógee xool ma kaay jàkkaarloog ma anniversaire bi yéen a ko doon waaj ay mois jege si tuuti gaa yi jege si leen waaj ay mois ay jours ay semaine ba tey yàlla dogal ko ñu fekkee ko si jàmm mën a béggee suñu dindi suñu stress suñu papa wayal ñu kontaan macha allah seen sant ngeen de wan leen ma seen sant li ngeen tourné ko xool seen sant waaw moo tax tey le 12 bi ma ñëw fii pour fas yéene ko anticiper yow gis dañuy anticiper tey mooy yéen ba am ngeen jógee jusqu'à l'aube ay célibataire da ngeen di am célibataire da ngeen jigéen ñi da ngeen jox moment ñi ngeen di célibataire est-ce que yéenay dàq garaaw yéen bu ngeen jógee fii yéen da ngeen waa jeex na taat yéen bu ngeen jógee fii da ngeen jeex na taat